hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jàngal bi ñu soññi ñuy dem ci barabu julleekaay yi muy jàkk yi wala jumaa yi di déplacé wu di dem ci barab yi dafay bijj njëriñ te dafay yokk daraja te dafay faar ay bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jéego bi nga xamante ni yaa ngi baye ko sa kër di dem ci jàkka ji bépp jéego boo yéqi rek sarax la te ñu ngi la koy bindal tiyaaba ñu ngi la koy effacer li nga xamante mooy say bàkkaar bon am na yenn bàkkaar yoo xamante ni dara moo ko effacer lu dul nga yéq say jéego jëm ci julleekaay moo xam ci jàkk wala ci jumaa loolu rek mooy li nga xamante moo koy effacer moo tax yonent bi nag kullu qudwatin tamziha ila salaati sadaqatun mu ne bépp jéego boo xamante ni nit yëkkati na ko jëm ci jàkk ji julli ci wala mu jëm ci jumaa ji julli ci wala mu jëm ci place buñ defar aménagé ko ba mu baax ñi ci mbooloo dafa jullee mu ne booba jéego boo yëqi rek kooku tiyaaba lañ la ciy bindal te it dañ lay effacer li nga xamante ni mooy sa bàkkaar bon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñax nañ di bari suñu jéego jëmale ko ci néegu yàlla yi nañ di góorgóorlu di dox di dem di julli ji ndax loolu dafay faar bàkkaar te dafay bind ak tiyaabo te bàkkaar boo xamante ni amul lenn lu ko mën a effacer lu nga jël say tànk yëq say jéego dem ci barabu jullikaay loolu rek moo koy effacer waaye tiyaaba jooju nag nit mënu ko am lu nga yëq sa tànk jëlee ko sa kër dem ci barabu jullikaay loolu moo leen ko jox hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy jàngale moo nekk nii mbokk yi di leen abonné di partager di like ndax ngeen mën a am njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu